asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñi ngi suivre la chaîne des valeurs di Mourchid TV ak yow mi nga xam ni yaa nga ñuy topp ci Ken Bëggul TV foo mën a nekk fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo ngir ñaanal la jàmm ñëwati nañu beneen yoon ngir xam-xam ñëwati nañu ngir xel mu sell ñëwati nañu ngir lu jariñ askan wi xam ngeen ni bàkk wi moom fu ngeen ko déggee seen xel ci kenn rek lay dem te mooy Ken Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy ki nga xam ni li mu réussir ci wàllum pàcc jafe na lool nga gis ku ni mel li mu réussir nag ci dimbali jàmm yàlla yi bari na ba yegg ci lool tey nag ñu fasati yéene seqateeg moom beneen waxtaan ci jàngoro yi ci gàncax yi ci jafe-jafe àdduna yi ak ci actualité yu ni mel laata boobu sëriñ bi maa ngi leen nuyu nga nuyoog askan wi. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. jërëjëf yow itam ñi ngi lay ñaanal jàmm te am naa yaakaar ci nit ñi lay seetaan ñi ngi la koy ñaanal ñoom itam macha allah sëriñ bi tey dañuy njëkkee benn mbir moo xam ni bari na lool ci Sénégal muy lu ñuy wax wàllu seet bari nag koo xam ni lu muy dugg wala lu muy yaakaar faaw rek daf koy seet ba xam lan moo ci gën ñu gis ni yow itam say mbir seet moo ci njëkk ñu bëggoon tey ñu waxtaan ci seet moom dañ koy jàng wala lu yàlla di maye la rek. waaw ñu baal ma rek ma nuyu lenn ci ñoo xam ne. ndax émission yi léegi noonu lay demee ndax wolof dafay wax ne ki lay yëg faale ko rek mooy farata ci moom kon nag Mor Dramé Thiaroye yàlla na yàlla fay la yiw waay Moustapha Ndiaye bu Ken Bëggul ndax moom démb la tey soog a dikk dama ko dégg ci jamono la weesu ci ginnaaw mun ma dama nekk nag Ken Bëggul Thiaroye mais li ma jaaxal mooy su daan ubbi see place bi bu téyee caabi yi muus yëpp daw soo ko taxaw buntu place bi mun na demoon na ba toll muus yi su daan wàcc bu ndoomee jinax duñ ko laal ndax dama daan def su may waree xëy si dama jënd dem utal leen seen jën ñëw tegal leen su may aññee boo ko añanoo tegal leen xaaj bool bi ci digg bi su may wàcc guddi dem dina leen yàpp sotti leen muus yi mujj bu ndoomee jinax duñ ko laalate te dañuy bàyyi jinax yi bés bi ma fi war a jógee ñi ma ñëkk a ñeewantal muus yi laa xamul nu ma leen def te boobu yii yëpp xewagul de su ma daan agsi muus yi daan jël yéeg tëdd sama kaw su ma leen daan raay ma dégg benn mag naan ma doom yow di nga asma de mooy tur kawar muus yi ma ne ko waxuma la asma yi mi dee si yëpp laa jéngi ci kàttanu sama borom te boobu dara xewagul kon nag wala fay wax ne lu amul seede baaxul kon nag moom Moustapha Ndiaye ku sori ci Ken Bëggul la nag te xol bu sincère la yor Mansour Lo bu jàmm gën yàlla na yàlla fay ko yiw ndax ñii dañu bokk ci ñoo xam ne tey mënutoon a ñàkk ma sargal leen ñi des nag maa ngi ci liste bi di ñëw ñu ma yàkkamte rek xam nga wolof dafa am li muy léegu moo di néew doole du yàq ànd moom la ma borom bàmmeel bi njëkk jàngal moo di néew doole du yàq ànd ni jëriñante tàggoo di jëwante rek ndax boo dee xaar enveloppe pour bàkk gor boo enveloppe bi ñëw ci nga sàkk pexe te mooy li dal sa mel ne mbokk journaliste yi rek bu daan xaar ku leen sarax enveloppe boo booleekee loolu fu mu toll bëgg laa saaga te man boo ma saaga dama lay ñett ndax say bàyyi sax yabuñu ma waxuma la keneen ñi ngay dégg ma da leen sant man ak ñoom la woon démb ñi yàllaa leen indi coofeel dox suma diggante ak ñoom te am na ci ñoo xam ne mosuñu ma teg bët am ci ñoom dañuy jël sax samay vidéo di ko fay ci ay rajo ñu leen koy jàllale ak ay bande annonce coofeel foofu la mën a yem kon ñoom ñëpp nuñ toll ci ma rek nu ko raw laa toll ci yow yàlla na yàlla fay leen jiw waaw xam nga parfois dinaa teg benn bi duma ci yàbbi mais parfois njaboot yi danañ bind ay lettre di indi ba mu yàgg rek ma ne baax na dinaa ci waxaat ndax yaakaar naa tourné nañ ci émission yees ci ginnaaw ñoo amuñ jafe-jafe ci wàllu numéro yi xaj na moo tax see ñu reprendre at ko mooy dinaa gis ñu bëri di bàkkoo dinaa seetal nit wax ko fi mu jaar wax ko ba ca yoon wa ba ñamee dajeeg ma jàppe leen yëfu mala
lan moo tax ñu sukkandiku ci seet dafa xaraam ban seet la mais yow mi seet te pour nga encaisser weccet faw nga déstabiliser xelu nit ki te mooy lan moytul ma ku ñuul ki nga takkaloog te yéen a bokk entreprise moytul ma jigéen ju gàtt ji parce que yéen a dëkk boobu ban façon wax la yow kat li tegu sa kaw pour nga dindi ko faaw nga jaar fi gën tiital nit ki déstabiliser xelam ngir xànjar rek bi mu lay jox te yow leeru la ndax li ngay encaisser balaa jant la nga fu mu lay fekk yàlla rek a xam kon bi ñuy xaar ci yow mooy nit ki jox ko ay orientation yi tax xelam dal résultat juddu parce que lépp résultat moo ko ëmb yow tey soo joxee fi nit compte rendu ne ko yaa ngi jëm Joal yoon bi nii lay mel dans 10 minutes doona yi chance ci diggante bi te yow tant que sukkaatoo ci pétaw doo xam li xew tant que jëloo këyit tombuwaat doo xam li xew tant que jëloo kur defaat dog doo xam li xew léegi foo jëm et puis il faut ñu teey ci ñaar di nga seet di gis ak faj muy jàll y a beaucoup de différence nit mën nay seet di gis te du faj lu yàlla ne waaw ndax am naa àndandoo nangu na waaye dafa am quota fi ñu ko war a yemale mooy joxe compte rendu bu doonee yi changé amatu ci accès parce que moom lañ ko laaj rek la joxe mu de passe fi ñu ko laaj passe bi mu jënd 100 francs connexion la mooy dugal compte Facebook vérifié rek dem sa yoon mais amuloo temps dugg YouTube nga defee vidéo kooku mën na laa jox sarax 5 secondes nga génn doonee yi changé te du xamaat xew nga ne ah man de jóge naa ci sëriñ bi nee na li ma wax tey ci li ma wax du deñ nga dem ba ak doo ci gis dara yëpp mala la malade bi ñëw ci yow dafa tawat ki am aajo dafa tawat fexeel ba am sarax yoo xam ne cote lay nekk boo koy joxe nit ki ngay jox 2% yi te 3% yi des 3% yi des yow waroo koo joxe ndax wecce bi nga encaissé ci góor da nga ko teg place billaahi la si laa ilaaha illaa huwa barkeeb Seex Seydi Mouhamadou Moustapha Sy musuma lekk xaalisu listixaar dama ko seexlu far du ma ko sax jëfandikoo parce que gaaf la ci man moo tax bu ma lay jox sarax ñaar ñett laa lay jox garder 2% yi des bu 3 jours yi jàllee ma validé ko mu jàll ñaata nit daay jox compte rendu mu nar a téye ci ñoom ma ne génneel saraxu sàngam fi nga nekk yi des man dinaa la ko jëlee ci sama xaalis te du ma la laaj sa xaalis sarax bokku te yow mi ñëw ci nit jox ma gileem gu weex jox ma xaru ñetti béjjën indil ma sa soxna ma xool xar xanamam ndax seen biddiw yi bokk nañ te bu demee nga nopp jabaram topp si ginnaawam di daw bu yéexee nga tas diggante bi danaan ko fase ko ñaata nit ñoo fi fase seeni soxna daw toppaat seen ginnaaw à cause de sëriñ wala seetkat ñaata seetkat ñoo fi tas ay sëy te bésu rek alam naj'al al-arda mihaada wal jibaala awtaada waaye bés bu jar a xalaat la waaye allez bu amul retour la bu dee pétaw bu la yox compte rendu je m'en fous yow mi joxe listixaara fi nga am sañten yem fa ngay yem bu la sa rawaxaan laajee 2% wala jinne yem ca bu lu ko laajut xamal sa bopp mais seet du pour moytul ma diw waccul ma diw fa nga jógee lii lañ fa def da nga seet mbir sax gis nit duma nañ ko duma yu métti wala ñu wala ci mbiram lu doy waar mais da ngay xaar pour dalal xelam parce que nit la nit psychologiquement bopp da cee bokk mais kii jaaxle ba noppi nga tegaal beneen stress ci kaw fu mu jëm ngir laaj ko xànjar bu demee amu ko fu mu jëm lu mu xam dem uti ko ñëw indi ngir lan li ma sëriñ bi wax su ma ko def fu ma jëm boo yéexee sax ñoo lay woo téléphone naan la foo toll ci li nga doon wax ana sëriñ bi wax client foo toll ci la nga xew
lancé naa leen défi nag ñoom ñëpp bu dee am na benn fajkat wala benn malade ba mu mos a woon ne ko sa liggéey foo ci toll ci man rek ma ko wax te man li ma yor ci liggéey du jeexati su ma doon toog ba déwén liggéey duñ fi jógati ndax yàlla daf maa rus seddi ma ci barke ñaar mooy ki tëdd ca bàmmeel ba 49 ans musul diri valise te musul xatal gor ak ki ma amul ku dul moom barke may ma lépp moo tax souvent dinaa di seetal nit du ma fi yàgg du ma fi yàq temps bu gàtt laa lay jox compte rendu yi dem samay boo ma nee dugg ci détail sax dugg ci détail parce que moom du ma dugg ci détail mais parfois nit génn ñu ne ma diw sàngam mi fi jógee sarax sàngam yi nga ko wax jàpp ko da ko fàtte de soo paree na nga ko validé mu génn yow di nga dem yëg na génn woo sa sarax fekk man génn naa ko parce que ci mission wu jàmbur laa nekk kenn du ma tardel ci dara kon nag seet dafa yaatu waaye bi ëpp priorité mooy xam sarax ndax lan la sarax la jariñ sarax dafay fànq dee sarax dafay yokk gudd fan sarax dafay dindi tawat ñaata malaata tëdd ci biir hôpitaux yi jóguñu sarax dong laay régler situation bi te garab du fa àgg kon fexe ba maîtriser sarax dalal xelu nit ñi mooy priorité dañu moytu di déstabiliser xelu nit ñi moytu di yëngal sëyu nit ñi kii jàpp yoon baaxut man du ma ñaanal kenn ki jéggi ndox loolu na ko ñëpp xam képp ku mu ñëw di ma ñaanlu pour damay jéggi ndox du ma la ñaanal man samay mbir ci principe laa koy teg du weccet bi nga may jox moo tax am naa fi benn kilifa semaine bi weesu mi ngi nekk ci benn parti politique bu mag indi ma benn maletu 22 millions na ma diw sàngam dañ ko fal poste sàngam te poste boobu mérité wu ko ndax liggéey ci parti bi da ko jar te ñun xam na ne yow da ngaa mën xeex léegi loolu ñu ci mën a jàpp rek lañ bëggoon mën a tekk ma jàpp pour ñoom tekk ji ñaata laa noo war a fay lay wax ma ne na comme yéen xam ngeen ne man damaa mën a xeex waaye man du ma xeexee ku ma laalu man su ma xeexee nit te laalu ma dañ may punir parce que sama njaboot du ñu tooñ moo tax soo ma tooñee duñ la yërëm kon nag nga baal man ki ñu teg ci poste bu dee 22 millions yi mooy tax ma xañ ko dana fa yàgg ndax man 22 millions yëngalu te gisatuma lu fees sama bët ci àdduna te prochaine fois na dakk da ngeen dem ngeen seeti Oustaz Moustapha Ndiaye xañ na moom bu ngeen ma joxee 500000 mu ma leen a sàkkal tax waaye bu dee kenn dugul bu Serigne Moustapha Sy bii doxu ci lu bon waaye boo ma tooñee dama lay dum parce que al hurri bil hurri wala abdu bi abd wa unca man nag sama fi yàlla ci kaw boo ko mënee waaye man mënu ko ma pardonné ki ma baal moo tax duma rek. jërëjëf kon nag yaakaar naa ni leeral yooyu nga xam ni kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy def na ko ci wàllu seet am na solo dañuy dégg nag ñuy wax seet di wax listixaar ndax ñoom ñoo bokk wala am na ñu wuute. xam nga listixaara di nga julli def nawaafil li nga soxla ne leen jox leen ma compte tàllal yàlla sa loxo laaj ko ci ñaari mbir ñetti mbir mu jox la mu tànn loola mais problème bi mooy est-ce que li lay jox ci guddi gi soo xëyee mën nga ko décortiquer boobu mooy sew-sew bi am na sax ñi lay firil ci wax ne la di nga génn gis ceeb da ngay ma ne ñi xalima jàngal man bi may génn jot samay compte lekkatu ceeb lañ may indi jox ma ko 2 voies asalem ya ne ma waxal loo soxla ma joxal la sama góor gii laa gént gis ko billahi la si laa ilaaha illa huwa te 2 voies asalem ya mu jël lekkee defal ma ci ceeb ne ma waxal loo soxla ma defal la ma ne ko sang bi kuy liggéey sang bi di yaar solo rek yàlla nga raw ñetteel ba nag la ma wax ci gént ga yàlla xam na yonent bi xam na man xam naa kon listixaara yomb na problème bi mooy lan li lay jox ci guddi gi ndax soo xëyee mën nga ko décortiquer gaaf baa ngi foofu xëy ñu ne gis naa ñaari nit ñi dawal ay vélo de ba yëg ci ko mbedd mi de kon mooy tul coow wala yoon am ngànt fekk waxuñ la loolu sax
Abdul Muttalib bi mu waxee ne suñu borom soo ma mayee doom njaboot dinaa jël ci benn jaamoo ko suñu borom bi Abdallah ñëwee war a jur sang bi di yaa rasulallah ci voie lañ ko feeñu ne ko sàkkal pexe mu war a xëy éliminer Abdallah penc Makka mi dajaloo seen kaw ne ko boo ko defee gaaf juddu ndax kon kilifa gu fi amati doom sàkk pexe mu ne kon nu ñu def ñu ne nan dem seeti fajkat boobu njabarkat lañ ko mën a tuddee kon xanaa yaakaar juddu na ci fajkat biñ demee fajkat lu mu leen wax ut leen gileem yi teg jël Abdallah teg sànni bantal ko saa bu bant bi dale ci Abdallah bi war a jul sang bi di yaa rasulallah yokku leen tawu gileem yi ba bant bi dal ci kaw gileem bi ñuy sànni di sànni ba bant yi dal ci kaw gileem bi ñu ne ah kon Abdallah war naa raw ndax moo war a jul sang bi di yaa rasulallah kon prix bi judd na léegi gileem yi dëkk bi mënuñ koo lekk parce que ay village la te buñ tuurut gileem yi bakkanu Abdallah war a dem léegi fu ñu jëm biñ laajal fajkat lu mu leen waxaat li nga xam ne nit ñi mënuñu koo lekk am na ñu ngeen du teg bët ñu ngi ci àll bi te ñoo ko war a jëfandikoo bu ngeen defaree ba mu jekk yóbbu leen ko ci àll bi moo tax boo yoree sarax rawxaan dëgg sa sarax àll la maanaam wax ni boo yoree rawxaan bu équilibre am demi flexion bu gaaw sa sarax àll la ndax demi flexion bi fa lay gën a gaawee ci biir dëkk bi fii rond-point yi dañoo bari dafa xat moo tax li saxaara du problème mais xam li lay jox ci guddi gi mooy suivi bi ñaata nit ay gént bu ñu xëy suba fàtte lépp connexion bi jàllul te nam lay dalee fajkat bi lay dalee li saxaarakat bi yow mi tëdd fay gént fàtte li nga jàppoon dem te li saxaara ko xam ne bu xëyee fàtte lam joxe woon fu ngeen jëm bokkut ak yow mi tàggat sa rawaxaan ba mu jaxasoog sa deret parce que branchement la yor connexion bu doy la yor ndax salaatan tu'arrifuna bi ayaahu ji mooy tax paayam du jeex saa boo soxla contrôle mu jox la ko immédiatement delluwaat tam nekkoon moo tax saa bu may soobu ji géej lépp sedd fu ma àggee bàkk ko comme ni may bàkkee ñëpp sargal ko comme ni may sargalee ñëpp ci fa jatatun saxasun waraw fa yaa iidu jabra yaa iidu sàngam ak sàngam ak sàngam yow mi ne yaa ànd ak diw sàngam yaay ki man ci tawari man ci poosi yaa ma gunge ci sama mission kenn du yow tey lan nga soxla mu bëgg bàgg bi dóor nga sangu dem sa yoon def say sarax maa soxor ci nit lu ne mën naa ko pardonner moo tax dinaa ci profité lancer ci benn message dinaa gis parfois ñu ñëw di ma tawat malade sangam te duñ yor prix bi xam nga man su mbaax jotee damay génn joxe lépp tey laa la gën a mën a waxaat aw ma dërëm ci banque te aw ma compte banque billahi la si la ilaha huwa billahi la si la ilaha huwa moo tax bu joxee jotee damay génn joxe ba mu jox tàkk waaye su faj jotee dama jël soxor dag may fay prix boo ma fayul du ma sàkk pexe ay wax day leer de bu faj jotee dag may fay prix ndax lu të hôpital yi réglé naa ko ci ay cas te weesuwul fukki minute yi xaayaan ko dégg séeréer. xaayaan ko dégg séeréer jërëjëf macha allah leeral yi am na solo sëriñ bi ci ñaar yooyu nga xam ni jëloon nañ ko tey muy wàllu seet ak wàllu listixaar leeral yi nga ci def am na solo kon nag baaxoon nañ itam di jël genn gàncax ci àll bi nga faram fàcce ko wax ñu njariñ yi mu am ak itam fekkee am nay lor tey ñu jël garab gu nga xam ni bari na sax ci sunu kër yi ñu koy wax limon ndax garabu limon am nay njariñ. waaw limon maa ngi ciy waxtaan ak barki démb rek sa mbokk El Hadj Fall mi ngi toog fii ak benn kilifa bi ñu waxtaan ba ak taw min sharri asidin ma ne ko tebbu limon lañ ko sponsorisé mu mujj réew daanu ci suuf
ma ne ko tobb limon lañ ko sponsorisé ma ne ko waaye limon jàmbaar la de dégam am na njariñ xobam am na njariñ doom bi am na njariñ biti biir doom bi am na njariñ xolli biti am na njariñ ren bi am na njariñ xas bi am na njariñ tobb ba am na njariñ bu dee dég bi dafa am doole lool ci wàllu aar ndax dég dafay jam 96 dég ngay am 96 déggu sump 96 déggu kadd 96 déggu werek mu nekkaat ñeenti anaasir arbaa yi bu si nekk nga wut buy bu tojagut wala fay wax ne buy bu tojut amul njariñ bu tojee am njariñ caas yi am bon buy bi doom bi ci biir nga ko jënd jee caas yi ngay dindi fas ko takk jëpp jéngi sàngam ak sàngam ak sàngam sàngam wa fiiri faara ngaa la bintu yàlla asa rasulullah xajut ci nit mbokk bi nee na sëriñ bi li ngi waxtaan ci gàncax doy na bàyyil gàncax gi léegi ñun ñoo la gëm doy na mënu ma bàyyil gàncax gi man ko xam nga gàncax daf may neex ma da ci waxtaan ndax nee la mën ngaa toog fii ba at mi dellusi 12 mois yëpp bés bu ne ma wax la ci garab bu ma waxul tey mën naa bañ a xam sax garab nga présenté ma ko rek ma takk sama caq bu may wéer rek 10 minutes jox ma ci ba ma doy sëkk maa ngi naan doy na billahi lasi laa ilaha illa huwa barkeb Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy moo tax dégg bi soo ko boolee déggu kàdd déggu werek bi ak déggu limon bi xaju ci gor ci wàllu xeex soo xoolee sama mbokku séeréer yi am na ci ñoo xam ne bu ñu liggéey samp dañ koy def ci show peinture weñ yi mais ndabee boo koy songu par àllarba nga koy songo bu dee bëggal niwil nit moo ci gën a gaaw ñooñu duñ tëral boo leen ñu laal dañuy niwil nit mais booy samp show bi il faut nga am 9 signal comme si dafa am dégg laal show bi ci kawam def samp bi kooku bépp kilifa buy dox ci àdduna da ko war a am këram la ilaha illallah kooku xale ci nit saa boo mere dëgg-dëgg wala nga lu la jaaxal dama nga laal ko rek nga xool adversaire yi nga doon ñëppay wàcc lang moo tax ma ne ku mu mos a opposé rek yàlla pindir na la yaa xam waxatuloo yaa xam yaa nga toog torox ñii ñu ngi ci yoon wi di ñëw te maa ngi jàkkaarloo ñoom di leen xool te ngeen dem ba ren ni déwén nga xool da ngay jur ci bu bari ki ci am sens nag teel a jébbalu sama kanam baalu rek ma bàyyi nga jàllat parce que man soxooruma ndax ñaara jàmm laa jëm aj naa carton jaune yëpp kon dégg bi njariñam dafa dem ci wàllu aar bu dee xob bi dafa am doole ci ñi nga xam ne saa buñ ëmbee mu tuuru boo waa xobu sump ngay ut xobu di tax xobu Dakar ndax Dakar dafa sew ñu nekkaat ñoom ñeenti xanaa arbaa yooyu kooku kenn du ko liggéey garabu sunguf ci xob bu tooy bi lay nekk da nga koy jàmb daf ko jag ba pare jël ndox boo xam ne géej dafa dóor ba mu génn ci biti jël ndox boobu boole ko ak moom jël ndoxu déeg xam nga déeg def ci jël ndoxu robinet def ci waaye kenn du ci def ndoxu teen ndax ndoxu teen du daw ndox yi daw ñooy composé parce que mooy tax li ci biir du daw faaw mu toog bu ko nit ki jëfandikoo boole ko sàngam ak sàngam saraxu kol rek nga koy génne ci mbalit nga yóbbu kol bi di nga ëmb ci jàmm wasin ci jàmm ku xam dara du la tiim mukk te kenn du la sàggal pexe moom la wolof di leen ne garab bu war a nekk penc dafa moytu gorkat kan mooy gorkat képp ku xam lu bon rek si nga bokk bu dee xam-xamu bët yaa ngi ci biir bu dee xam-xamu lisaan yaa ngi ci biir waaye dana la ci muccal ci kàttanu sama borom bu dee xas bi am na doole mook tobb bi ñooy ànd foofu
mën nga ko sponsorisé ak wa min sharri hasidin bi mooy su boobaa deel bi rek ngay jël wa min sharri hasidin ñaata araf la waaw la miim nunara siin bu tooy raa xaal lonk liif bu dog siin deel wa min sharri hasidin kon nag isha asara la deel bi rek ngay jël jëfandikoo ko alaysa allahu bi ahkamina hakimina miim ba ngay sponsorisé waat foofu xaju ci gor suy laal suuf kooku soo koy jëfandikoo faaw nga am sagar ku wax loo xam ne waxut quoi maanaam muumu dama bëggul tudd kàddu gi ñu baal ma ci kàddu gi parce que penc mi nekk moo demee noonu sagar ku waxut ngay jëfandikoo ku dul wax parce que moom ngay jëndee garab yooyu boole ko sangam ak sangam boole ko xeeru teen bu të ak xeeru raay lan mooy teen bu të teen buñ gas ba mu sonn mu të na ndox du génn xeer bi ci foofu ngay récupéré ak xeeru raay 22 xeer lay nekk ndax del bi 4 la bu dee ñef noonu rek wala aar wala të ni teen tëxee ngay tëxee nan dem Inde nan dem Grèce nan dem Chine je m'en fous faaw nga të parce que ngay Inde ak Grèce ak Chine ak Burkina Faso ña fay def ay nit lan ay bani aadam lan Aadama ak Hawa mooy seen maam te autorisation bi du ci suuf ci kaw la bu ko yàlla jox bu nu ci am ndam kon dafa am ndam yoo xam ne farata la ci kilifa bu ne nga të boo ko defee am mucc am jàmm bu dee doom bi am na njariñ mais su da ngay jël doom bi jël doomu yomb jël doomu ndimbal mooy ndambal bi doomu yomb doomu ndambal bi ngay wut doomu limon ak doomu saxaar saxaar mooy garab bi nga xam ne suufu kaw lépp doom lay nekkaat mu jur ak ñeenti xanaatu arbaa yooyu taxawaat muy ñeenti yi ndar kepp nit souvent ñoom ngi composé waat fejar leen ba mu sew nga wut sànqal wut morso boo xam ne dañ ko kuusee xale ba xale tojal ci morso bu ngay utaat fóot ko ba mu set tànk ci sànqal ut ci sànqal bi takk ko ci fi ngay suul garab bi da ngay gas suul ko ci te teelu xale ñëpp ko seexlu bopp la raw xànnoo lépp seexlu sa yaram sa organe kenn du la làmp fenn ñooñu ñëf rek la ñuy dox ak aar ci côté boobu noonu boo demaatee ci doom bi ci biir dafay ànd ak saalu naajo doomu naajo am na boo ko tojee am na saal bi ne ci biir ak saalu sump ak doom bi jógee ci mbanta maara ak doomu bisaab xonq bu weex bi de bu xonq bi doom bi boo leen boole ci sut mën nga dem uti doomu ngi gis bi encore waaw sàjj boole lépp ci biir lakk leen ba ñu ñuul am na yoo koy composé boole leen xeetu asma wala hépatique fu mu ko fekk raxas mu wàcc ci kàttanu suma borom fu mu ko fekk raxas mu wàcc lu mu tëx tëx mu sàkk ci pexe du hépatique B du xeetu hépatique bu mën a nekk du asma mais su boobaa nag ñoom it dañoo am seen sarax dafa am wuti ginaaru xuse ñi nga xam ne seen baat dina am kawar uti ginaar boo xam ne nenagut moom it xuse lay nekk ñoom ñaar ngay boole sarax ko doxut ut ananas pot bu sedd guy daal di ko sarax ko xale bu jigéen bu ndaw entre 4 ans 5 ans loo doxal moo gën loo doxalut ndax pot ba ubbeeku na kële doxatut noonu taxaw nañ kële ubbeeku na faaw nga sàkk pexe wala xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf macha allah yaakaar naa ni leeral yooyu nga def ci garabu limon ñi nga xam ni moom xëy na li ci xamoon soriwul bis ni ki tey am nañ ci beneen xam-xam bu gën a yaatu te gën a wóor kon nag dañuy dem ci geneen wàll goo xam ni sama nen la muy feebar yi sëriñ bi léeg-léeg dañuy gis ku nga xam ni dafay wopp gu nga xam ni dafay sonal lool ay bokkam te yàlla dafay dogal hôpital bu ñu ko yóbbu duñu gis feebaram te ñu mel noonu dañuy faral di gis ni bu ñu ñëwee ci yow nga faj leen loolu sëriñ bi ndax mën nga ci ñëw tuuti ci ay leeral. waaw xam nga dafa am falaay feebar yoo xam ne wala malade yoo xam ne docteur du ko teg bët
moom laa la waxoon ci feebar bi gën a ci àdduna ban feebar la Covid la maanaam am na yeneen soldat yu ko ëpp doole yu malade dul teg bët ñoom yu dul gis yoo xam ne ku yàlla ruus rek la ko yàlla di dey mu def lu tëx ci médecin yi yàlla defal na ma ci ndam ñaata nit loo xam ne demoon nañ ba seen àdduna yëpp yàqu nañ kenn xamatu leen ci ay minutes daal leen rek la ñu dem kooku yàlla ma ko defal mu tax naa leen faj amutuma lu ma ci prouvé jamais xanaa kay léegi li ma ci xaar mooy hôpital kenn bëggul ba Serigne Moustapha bi war a taxaw te site bi taxaw na espace yi jënd nañ ko ba teg nañ ko te ci kàttanu suma borom dina taxaw parce que man ci mission laa jëm lu leen tëw rek la naa ko ndax yàlla suñu borom àdduna ñaar la fi wàcc ñi tawat gëm hôpital dem hôpital buñ gisee ndam xayrun ñi tawat soxla nitu yàlla buñ ko mënee gis xayrun ñi mënul gis nitu yàlla fu ñu jëm ci ki yàlla rus xaayaan ko dégg séeréer nag ki yàlla rus nag nekkul ci borom be jaw wala borom kaala gu rëy yàlla suñu borom kenn du ji ci jaam ñi yërmande mu di la seetaan di la niiral déedéet yàlla suñu borom kenn du def ci jaam yi yenn yërmande yi mu di la niiral mënul nekk te naa ne bu ma doon gëmmu sax di nelaw soo ma fekkee ba ma làmb la ma laaj ma rek la ko dem sama yoon yàlla ma ko defal lu ma bëgg mu jug du génn fukki minute xanaa lu ma dogguut lu mu të lu ma bëgg mu jóg du génn ci fukki minute yàlla rek ci man dara waaye du nit ndax li ma war a composé pour ñu jóg moo bari de pour cent 2% laay teg ñu jóg soo tegee 10% yi fu ñu jëm kon coow li yëpp 2% doog laa taxawagum coow li na kur yàlla ma ko defal kenn du Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha il est mieux dox la ñu dem. jërëjëf sëriñ bi macha allah kon nag yaakaar naa ni leer na yéen mbokk yi nga xam ni yéen a ngi jàkkaarloog kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy gis ngeen yitte ak taxawaay bi nga xam ni mi ngi koy def ngir lépp luy feebar wala muy njàqare jóg fii ci sunum réew. waaye sëriñ bi léeg-léeg dañu la gis nga sol sa dàll dem ba ci hôpital yu mag yi wala sax muy ay clinique nga fekk fa ay malade yu nga xam ne dañu sonn lool nga jëflanteeg ñoom ñenn ñi seen poos dafa woyof lool ba duñu am lu nu fajoo ñenn ñi itam dafa të médecins yi comme ni ma ko waxee léegi lan mooy waral léeg-léeg ngay jëf ju ni mel. waaw xam nga man nag yàlla may na ma am naa complice ak yenn médecins yu bari yoo xam ne samay wëlëre lañ ñii samay xarit lañ ma ci prévision di nuyu sama mbokku bopp bi nag docteur Abdou Aziz Dia bu Dakar dem dikk sama wóolare la trop nag ndax dañuy bëgg a yàgg waaye dañu toog parfois di waxtaan bu sori man ko xamul lu leen jaaxal mooy li ngeen jàng këyit leen ko jàngal bokkut ak ki këyit jàngalut man këyit jàngalu ma waaye nag wax dëgg yàlla samay wóolare samay xarit lañ waaye yàllaa ngi dogal parfois dinaa génn sax dugg ci yenn hôpitaux yi wala yónni fa nit pour ñu xool malade yi nga xam ne tey seen loxo dafa néew seen doole ñu fay leen seen lal ñu jóg dem ñii maa fay toog woote fa ñu wax ma sàngam ma leen defal leen ko sara sàngam ñu libéré la ñu dem ñii su ma la xoolee xam ne yow mi waroo jóg ma récupéré yóbbu la ci clinique yi gën a seet ci àdduna bi nga faj ndax ki tëdd ci bàmmeel ba kon du ma ko wor te du ma ko trahir ci ginnaawam bi ko ñaare mooy man du ma wor Serigne Moustapha te du ma ko trahir mukk te yàlla bi ma bind xam na ne du ma ko war ci population bi suuf moo tax sama bët tegul faj bi feneen la jëm kum neex analyser ko noonu la neexee nag sama bët bi teguma ko ci faj bi feneen laa jëm yàlla ngi may dégg te xam na ne man du ma ko war mais lu të yàlla defal na ma ci ndam naa dem leen ngeen def analyse at bi yëpp ngeen indi ma malade yi ma def intervention yëpp bu ngeen calculer at bi yëpp laa wax bu ci échec amee du génn 5% te ay mille ngay compter te 2% yi maa ko ñaan sama borom na ko dimbale ma ba weer bu ne ma échec ci 2% yi ndax nit ñi xam ne nit rek la ndax bu 100% yi ma dañu jàpp ne du ma nit su boobaa ma tarxis kon nag rabbi sit nii taxayuran doon li ma ngëlamte ba fu ne ma tarxis fa 2%
ndax ñu xam ne kii wax xabdun faqir la jaam la ndayam ku néewoon doole la waaye tey bàyyi na fi lu dul fay ba mukk kon nag xare leen. kon nag yéen mbokku téléspectateur wala mbokku internet yi nga xam ni yéen a ngi suivre la chaîne des valeurs wala nga nekk ci Ken Bëggul TV Ken Bëggul mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye yi foo mën a jógee boo wàccee ci arrêt bi rek koo laaj kër Ken Bëggul dina la ko wan wala sax nga woote ci numéro yooyu ngay seen 77 502 15 63 wala 76 300 78 17 bu fekkee nag da nga am soxla bu jàmp lool te waxaar comme ni ma koy waxee da ngay woote ci 77 030 48 40. jërëjëf Ken Bëggul ñi ngi ci weeru am solo lool te mooy weer wi nga xam ne ci la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane si àdduna ñu miin ci Sénégal ñuy taxawal lu mel ne gàmmu am ñu nii dañ ko organiser am ñeneen ñu wax ne ñoom duñu ko organiser yow ndax yaa ngi koy waaj. waaw man moom damay gàmmu ji te képp kuy wëllëre Ken Bëggul tamit invité naa la nga gàmmu ji man damay gàmmu ji te ku ma am dina gàmmu ji te ñi ma am tamit maa ngi leen waajal xayaan ku dégg séeréer nag ah sëriñ caaxaan baaxul man damay gàmmu ji te ñi ma am maa ngi leen waajal xam nga nit nag yàlla fay wax ne penc mi dafa yaatu te fi ñu bokk muy tariqa Seydina Cheikh bi ku nekk ak leen ci yàlla séddee ku nekk ak sa silsila ñun suñu yoon ci tariqa Seydina Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha la nawloo loon ñëpp respecté nañ ñëpp parce que suñu maam bi ñu bokk moo tax muy Seydi Hadji Malick Sy waaye nag bu far jotee dañu am fu ñu féete ndax wax naa la ca émission yi njëkk ne bu doon élection man voté naa ba noppi kon kay tey suñu bàkkee ñu may laa ñax voté naa voté tam nit du weddi boppam man bi ma voté laa jàppale ci xare laa nekk mu tax lépp lu mu doon wàcc dama ko dolliwaat gis naa sax sama njaboot damay tooñ ma maaraat dañuy jaaxal temps yi léegi installé ci ay samp dafa bari doole ma ne ko liñ tegul ci ay bët 74 fas laa sampaat ci àll bi ay samp fas laa tegat exposé waat leen ndax man su may génn am naa beneen équipe bu may gunge bu dul teg bët te ñooñu faaw ma nandal leen parce que buñ gisul lu ñu xaw war a sàkki pexe ndax tànk maa ngi sama jat fu ma waree def jat waaye ci kàttanu suma borom maa ngi ñaan ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm boo xam nga man damaa far te bu Mawlud juddoo wala bésu Seex Seydi Mouhamadou Moustapha damay miiraas li ma am yëpp damay miiraas lépp sotti ndax lu ma am ci barkeem laa ko amee man nee na du ma denc dërëm ci banque lu ma am jàmm ñee ko moom waaye actuellement daal lu ma la mën a wax mooy tous les plans maa ngi ci préparé wu te virgule du ma ko bàyyi mu jàll nag ndax dama dégg sama benn baay bu baax sama wóolëra la yoon nañ bokk bi ñaari yoon te ko waxal Ken Bëggul bu mu gàmmu ji de mu wax mbokk bi ne ko dégg naa ko mu yónni war ma beneen lettre ma woo ko téléphone ne ko sëriñ bi na nga def mu ne ma waaye alhamdulilah ma ngay xoggali ko kat ma ne ko yow loo bokk sama wàjju bu jigéen mu ne ma sàngam ma ne ko mais gawuma la te ëllëg aljanna yaakaaruma la fa man taamuma safara laa jëm taamuma aljanna laa jëm sëriñ Moustapha Sy laa gëm adduna ak alaxira point loolu dafa set te lu ma am ci barkeem laa ko amee ma ne ko te yow boo yéexee sax njaboot den gàmmu ndax maa leen yónnee gàmmu paas gàmmu yi mun ma ne ko te lettre bu fi ñëwati moo man kay baal ma dama la xool foo toll rek ma ne kon da nga doon làmb dañ nga ndax man ci géej gi laa dëkk semaine yi yëpp ndax bu ma doon soobu 2% 8% laay soobu ci. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi yéen a ko déggandoo Ken Bëggul ba Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy mi ngi wàcc gàmmu gi émission bii di ñëw sax dinañu ñëw ci lu gën a yaatu ci anam bi nga xam ni Ken Bëggul ba Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy mi ngi koy waaj a gàmmu gi li ma leen di ñaan rek mooy bu ko kenn wuutee kon nag tey sëriñ bi bëgg naa ñu xuus ci waajtaay boobu nga xam ni yaa ngi ci dégg naa ni nag am na ci beneen anam boo koy waajee boo xam ni daal waajtaay wu rëy a rëy la ndax mën nga ñu ci indil tuuti ci ay leeral jërëjëf kon nag mbokk yi émission bi yegsi na fi nga xam ni foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi sëriñ bi lan ngay tàggoog askan wi. waaw xanaa bàkk tey ñaan rek ki nga xam ne yetu buur dammut làmmi ñu dëggam te dammut ay principe am nag muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha mi yetu buur dammut làmmi ñu dëggam te dammut ay principe am
gor la garmi la sang la waaye ñun nag toujours ñu ngi ci ginnaaw bu doon woote siin sax ci dagg bi fekk ko waxuma la ak feneen te pare nañ pour dékku mbugalu wala usali ba na ko fii ci soy naxal nañu dagg loxo yi nañu dagg tànk yi mais pare nañ pour des déggoo ma de pare nañ pour dékku mbugalu wala usali ba na ko fii ci soy naxal nañu dagg suñu loxo yi dagg suñu tànk yi waaye pare nañ pour dékku ko parce que moom la ñu Mame Babacar Sy booleeg moom la ñu Seydi Cheikh taxaw ci digg Ndar nañu bu ngeen amee lu ngeen laaj laajal ko seen patron Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha maam Cheikh ñu ko wala waxuñu ko est-ce que dañ koy war ci ginnaaw maam Cheikh moo nañu su ngeen amee lu ngeen laaj laaj leen ko seen patron ne ko Moustapha sagal nga ma yàlla na yàlla sagal la mais yaan gi yàlla du ko niiral way xanaa di ñaan rek yàlla sàmmal ñu ko aaral ñu ko te làq ko fu loxo yàqkat dul àgg si barke Mame Babacar Sy amiin taluñu xiiro taluñu ngaayo taluñu ko taluñu ko taluñu ko taluñu ko taluñu ko taluñu ko ku mu am yàlla raw kon nag yàlla dund junni at ak ñu ko yéene ndax dundam moom am na njariñ yàgg naa wax ne man sama dund amul njariñ man ba ma pare yàgg na moom la dundam am njariñ kon nag wa ma salik àlahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu